رمضان كريم وأنت مدعو على الإفطار إذا وجدت بيتي في الدمار وعادت أمي من الطابور Je viens de Bamako, c'est la région de Kayi. Bamako, wow. Après, il est dedans. D'accord. Problème, si t'as là. Avance. Moussa, il est certain de. Voilà, il a bien une vie ou pas. Alors, va boulon, dit que tu veux dire. Kouari bana. Bana. Wari beten wo yalla ban alhamdulillah rabbil alamin alfa bulani ko wari bana alfa bulani Ik ga hem naar ben. Voor je kala, wallahi. Wallahi. C'est 8000 francs. Jij? Ja, la. Weet je quoi? Moussoutava! Net toi, Ciso. Ciso. Sambrou. Yandio. Alhamdulillah. Toilette ben douce. Douce amna fi wa? Voilà, douce. Toilette. Amna fi wa? C'est propre. Eh?
Oui, Moussa, je suis là. Google fait pas mon nopi, Google tu d'accord, d'accord. Merci, merci à la majeure. Je ne sais pas si tu as un bon élève. Ay sew day genn fi 10 jours ma bank lolou ma leral di mëna dépassé 10 jours ci koram koor té yalla Moussa! Man, jogna ñent jundi sa doom febar da nga ci dul def ñent jundi yi mu tan wallahi way mas dekk bi da metti jamono ay safour la yow tofa dekk bi da metti jamono ci corona xaliss amul ay isa denga xaliss amul ngal legi bu mu doon dekk hopital ñaar lay fay tax mané ñent jundi yi def ko ci ki mu tané Moussa yow da nga sama ñent jundi da tofa Moussa so yo nekk sama yow xam nak sama jégen nak wër ak moromam jégen na légui dama la laaj taxi ñam la ku ko yob xana ñatté be da ko yob jundi la aller retour lañuy jël jundi fay ko 2500 aller 2500 retour buñu démé nga def consultation fay ticket duggu jundi eh ordonnance ñu nekk ñaari jundi ñent jundi yam ci ki ay wa dem ko may ko dox Eh,
yalla mom buy ñew kër yi muy ñew da kay tan waaw رمضان كريم وأنت متع على الإفطار إذا وجدت بيتي في الدمار وعادت أمي من الطابور بخبز وقلب مكسور